Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla dina defal jàmm fu nu mën a nekk dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 minam deg ko mbokk yi waxal bukaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kas samawaati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci soxna su yiw su sell si su màgg si nga xam ne yàlla dogal na dafa wàcc liggéey ci bisu màggalu Tuuba mu doon soxna soo xamante ni mi ngi tudd soxna Faati Dem nekkoon ci télévision bi ñuy wax TFM te daan ci def liggéey bu ama am solo boo xamante ni jégg na dayo ci am solo gi man nag bala maa yëkkati samay kàddu dinaa ko jaale ñett wala ñaar ñu bokkaloon liggéey yàlla boolewaat leen sax ab pas-pas muy soxna Naata Mbay bi nekk TFM ak soxna Faati Dieng bi nekk TFM ñoom ñaar nag bu ma gisee ma gën leen cité xam naa ne amoon na relation bu dëgër boo xamante ni du liggéey bi rek moo leen ko boole waaye am na leneen loo xamante ni dañuy wax arawaaxum junnoodul mu jannada daf leen a boole woon mooy am na lu leen lee woon mooy pas-pas bi nu bokk ci Sëñ Tuubaa rawatina moom waajuram nekkoon fële nga xam ne moo di Tamba nekkoon fa ki nga xam ne représenté woon na fa Sëriñ Abdou Lahad yàlla dogal waajuram it nekkoon taalibi Seex Abdou Lahad soxna Naata Mbay mi tamit ku xam waajuram xam ne taalibi Seex Abdou Lahad la soxna Faati Jeen it ku xam histoire am xam ne moom tamit taalibi Sëñ Tuubaa la Tuubaa gi la dëkk ñoom ñooñu ñëpp ñu lee kenn juddoo wu ci wala cosaanoo woo fa nga xam ne moo di Ndakaaru ñuy def liggéey boo xamante nii nag ku xam liggéey bi ci Sénégal liggéey bu rëy la bu riis la bu am maanaa ci kaw nga xam sa bopp ba noppi xam liggéey bi ndax ab liggéey bu fekkee dem nañ ba dara jaam ñuy wax ne mooy 3e wala 4e pouvoir loolu du liggéey bu ndaw ku koy def yow sa jëmm war naa am ay qualité yu ci nekk qualité bi ci njëkk a nekk nag moom muy faatu mi nga xam ne faatu dem na yowmal xiyaam yàlla na giseeg faatu bintu rasul ca barsàqil muhammadiya waaye yàlla na dem barsàqil muhammadiya moom Faati Dem mi boo ko dee jàng beneen bi ci des ki ma koy jaalewaat muy Buuba Nduur bi nga xam ne moo nekkoon seen jëwriñ foofa yore woon programme ba ma dégg mu def témoignage boo xam ne bu am solo la bi ma déggee témoignage bi rek sama yaram wépp dafay daw ndax dafa wax ne te Buuba ku sérieux la def naa ci ay taxaw seetlu yu bari ci moom waaye man duma tagg nit ndax li may wut ci nit daanaka nit da koo amul ki ko jox nit kooko ci laa koy wut muy yàlla suñ borom tabaaraka wa taala lu nit am suñ borom moo ko jox ki koy joxe nag kooko laa koy ñaan moom laa koy wut ci moom. booba bi ñu koy interview yi site internet yi dafa wax s'il te plaît ngeen may ma ngir respect ma wàcc oto bi ngir taxaw ngeen def ma noonu ñu ne ko non garaawul foofu baax na. xoolal cër bi mu joxaat ñi koy interviewé cër boo xamante ni te ca xat-xat bu rëy la boo xamante ni mën ngaa jaxasoo ba cër yi nga waroon a joxe doo ko joxe loolu wax dëgg yàlla beneen bi ko ñaareel dafa wax ne liggéey na maa moom fukki at yoo xam maa doon kilifaam waaye mënumaa reproché ci moom dara ba ci jamonoy Covid bi nga xam ne nit ñu bari dañuy bañ a ñëw day ñëw di liggéey si bi mu ne fukki at yi nag sama xel dafa dem ci Anas mi daan liggéeyal yonente bi Anas bi mu daan liggéeyal nee na liggéeyal naa yonente bi fukki at yoo xamante ni yonente bi mësu ma ne lu tax defoo lii mënu ma ne lu tax nga def lii
wax dëgg yàlla loolu mooy nit ku xam fulla la. beneen bi ci des boo dikkee ci moom soxna si yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeelam, boo dikkee ci personnalité am ci xam boppam, ci personnalité bi ñaar danga ko ci jàng, mooy ci colam, waaye da nga ci jàng ne fàttewul culture Sénégal, culture bi am culture soo ndax journaliste soo ko doonee am na yenn saay culture fu mu lay yóbbu da nga war a jàpp ne da nga war a tubaabe, da nga war a nekk koo xamante ni kii, mais culture am col mosoo koo gis mu sol col goo xam ne da nga naa guy yiwadi la, man mosuma koo gis. mosoo koo gis mu def ci kanam yoo xam ne da nga naa kii ak bëgg àdduna moo ko ci dugal wala dara déedéet. ku am personnalité ci ni muy joxe xabaar, ni muy joxe nga xam ne yow mi mu koy jox boo ko xamul sax di nga ko recevoir, ndax da la koy jox ci équilibre. doo yëg benn parparloo bu muy am ci benn ci xabaar bi, doo yëgi tamit benn kii nu muy am ci xabaar bi pour déranger ci nit, déedéet. daf koy joxe gratuitement boo xamante ni yow mi koy jël benn problème doo ko am. yow après nag yaay recevoir sa yëf xool nooy commentaire. doo gis mukk mu dépassé kenn ci kii bi, wala mu feebulal kenn wala mu yëkkatil kenn, déedéet. xabaar bi rek lay joxe, ni mu tëdd rek la koy joxe. li ciy déranger nit sax ndax xabaar yenn saa yi boo nee ni mu tëdd rek laa koy joxe, yenn saa yi nga tooñ ci nit. danga naa dama koy joxe ni nga xam ne ni la nit ku baax di joxe mbir. nit ku baax dëgg boo koy jox dara ñaari loxoom la koy jële. bu lay jox dara moom di la jox kado dala koy joxe benn loxo di ko nëbb. loolu mooy nit ku baax. booy joxe mbir joxe ko joxin wu yiw. booy nangu mbir réyal ko bul ko tuutal, ndax ki la koy jox nu mu toll. beneen bi ci des, mbóosóor ci biir kii bi doo ko gis mu def ko ci, doo ci gis mu manqué ci nit respect, doo gis mu manqué ci faiblesse ci nga gis ne tey dafa bëgg ba waxee noo xamante ni, wala dafa mer ba waxee noo xamante ni, déedéet. fulla ji mu ko daan seeree émission am dafa jégg dayo. maa ngi koy jaale Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh ku baax la, ku yiw la, koo xamante ni àddunaam bépp li ci ëpp daf koy kaf ngir ubbi buntu leer bu jëm. ñi daan journal sax boo gisee bu dikkee ku ci dikk di journal sax gis nga ne bala laa jox antenne bi dana kaf tooñante gi, mais kaf gi du déranger du jéggi dayoo. bu tuutee rek nga yëg ne doyal na, bu doyalee ci kaf gi rek nga yëg ko rek mu daal di kii. du la jànni, du dagg kaf gi du dagg, waaye da nga yëg ne doyal na ci kaf gi ndax bëggul mu ëpp. kaf du ëpp. loolu boo ko xoolee moo dal soxna Naata Mbay, moo dal soxna Faati Jee. daanaka ñoom it ñu doon ay jigéen ñoo xamante ni da nga naa ci dëkk village yi leen jóge, mais fàttewuñ seen culture, fàttewuñ seen cosaan, yiw gi nga xam ne am na ci ñoom. lañuy defit mënoo won njett télé ba ñan koy defandoo ci góor ak jigéen, mënoo wàññi ñeent sa juróomi baaraam yi te dugaloo leen ci ñoom. ñi nii journalanoo ak nekk ay journaliste mënoo woon tey ngay lim waa TFM te ñett ñi dugaloo ci sa juróomi baaraam yi duñ ci génn. faaw ñu nekk ci première wala deuxième wala troisième. loolu nag xam seen bopp la, xam seen personnalité, xam seen liggéey. ba noppi tamit waxu jëlale naa télé bi, waaye boo génnoon ci ñi gën a man liggéey bi wala gën cee professionnel da nga leen ci boole. ndax journal lu jafe la, tàmbali tiitaru journal lu jafe la, ñi ngay journalé lu jafe la. parloo gi am ci journaliste ak difficile gi ci am doo ko yëg ci ñoom. fu nu demit di fa def liggéey da nga naa fii leen dëkk. yabalal Fatou Dieng ci àll bi dana la won ci mbay loo xam yow ba nga juddoo ba léegi mosoo ko xam. tegal soxna Naata muy def journal, catuwuma leen de, damay wax rek di ñaan yàlla sàmm leen yiir leen. Naata muy def journal nga gis yëg ne journal bi li muy def sax daf koy mokkal, da nga yëg ne ak mokkal daa am ci journal bi. këyit yi mu yor di liir nii da ngay gis yenn saa yi du ko liir sax ndax mokkal ko. li nga war a jox nit ñi yow boo leen ko tëlee jox ñoom nan lañ koy dégloo. li nga leen di jox bu fekkee amoo làmmañ woo leen ko joxe, amoo pédagogie, amoo professionnel boo leen ko joxe, amoo maanaam fasaaxa boo leen ko joxe, ñoom doyal nan ko. comme nag yow mi koy joxe yaay dem ba doyal ko, ñoom doyal ko. li daal ay kàddu la woon yoo xamante nii daal dama ne woon naa ko yëkkati te yàlla tax, waaye di ko ñaanal yàlla na ko yàlla tàbbal àjjana. ku yiw la woon, ku jigéene la woon, ku amoon kanam gu leer, koo xamante ni boo koy déglu doo bëgg a doyal ci li muy wax, ndax li muy wax juul wér lay doon ba noppi leer. du wax ba noppi nga ne lim bëggoon a wax, déedéet. vraiment ku jàmbaare, ku yiwoon,
fonkoon métier mi lool tegoon ko palaasam tey moo ko may daraja ju rëy ji mu am fonk liggéey bi fonk ñi muy liggéeyal fonk ñi muy jox liggéey bi moo ko may daraja yi. bis bii mu dem nag moom danga naa bis la boo xam moom yàlla da koy seereer rek ci sëñ Touba liggéey bi ni sëñ Touba ni yàlla nangoo ab liggéeyam ni la nangoo liggéeyam soxna si. ndax li tax mu dugal ko ci biir liggéeyam sëñ Touba bi muy sant yàlla mu dugal ko ci seeyal ko ci ngay xam ne nangu na. beneen bi ci desit ay waajuram liñ ko jéeloon liñ ko doon suuxat ci moom sax na ndax di yàlla bis la boo xam du ñëpp ko mën a am de du taalibe yëpp ko mën a am boo jënoon junniy taalibe ñetti taalibe ñeent ñoo ko ci am kon nag moom mi ko ci am ñu ngi ciy rafet njort bu baax a baax a baax. beneen bi ci des nag ñu koy jaale sunu sëriñ sunu xarit di seexul xaddim di caatu seex Abdulaat mu doon waajuram yàgg na ma koo tudd lu bare mën naa ko man de mas naa koo gis màggal fii ndeysaan ci màggal yu mujj yi rek ñaari at ñetti at xawma naka laay dikk ci invitation bi ma amoon mu dem wuti café xelli ma ne ma am sëñ bi café daal ni ma toogal fii xaar ma toog daal toog xaar mu faatu soxna Faati Jeen bi vraiment ñi ngi koy jaale sëñ seexul xaddim di sunu xarit di sunu lépp wax daal di sunu sëriñ doon waajur ci moom ndax rakki waajuram la kon waajuram la ñu ngi ko koy jaale taxawaayam tamit rafet na ci ndax moo ko yóbbu ba armele taxawu ko wax dëgg yàlla yal na yàlla tàbbal ko àjjana firdawsi jéggal ko ay bàkkaaram te lim fi desee ci njaboot yal na ko yàlla taxaw ndax dégg naa ñuy tudd doom jooju yal na ko yàlla féete fépp fi mu ko waroon a féete yal na ko fa yàlla féete fépp rek loolu yaakaar naa doy na ak ñaan ci moom ñu koy fàttaliku rek di ko jëf. lii nag exemple la ci ñi fi des ñu xam ne métier mi du métier moo xamante ni dañ koy foye waaye métier mu ni jaamoo yàlla la ndax boo fi jógee nga xool archive yëpp day daal di répété waat ndax tooñ nga ci ndax mas nga cee fayi tooñ ndax leble nga ci wala lool yooyu yëpp dañ koy génne. kon nag ñu ngi koy sant di ñaan yàlla tabal ko àjjana firdawsi wasalaama di ñaan yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor